mooy màgg na ci jaamu yàlla. kon moom mi xale la te ñoo ngi encouragé xale yi tamit ñuy tàmm di dem si jàkka ji di miin jàkka ji ngir ñu mun a bokk ci ñi nga xam ne yàlla def leen di keral ci bés bi nga xam ne ker amul bu dul ker bi yàlla def. yàlla nañ ci yàlla boole ñun ñëpp. kon lii am na solo trop. bokk na tamit ci koo xam ne nit bi nga xam ne dafay fàttaliku di tudd yàlla wala di jàng alquran ba xolam tooy mu jooy ngir lan parce que li mu xam màggaay borom bi ak li ci borom bi yërmandeem nu mu yaatoo ak moom nu mu mel nu mu ñàkkee solo. kon lii war nañ encourager nit ñi ñu góorgóorlu di faral di ñëw si jàkka ji ak ki nga xam ne dafay saraxe sarax boo xam ne loxo ndeyjoor bi li muy joxe tellement que moom da koy nëbbu ba loxo càmmoñ bi du xam ñaata la joxe kooku bokk na ci ñi yàlla di keral. bokk na tamit ci ñi yàlla di keral keroog yawmal qiyaama mooy ki nga xam ne ab xale bu jigéen boo xam ne bu am yax bu rëy am taar mu wéet ak benn xale bu góor bu jantal comme niñ ko mën a waxee rek ñoom kese xale bu jigéen bi naan ko dama la soxla dama la yittewoo ci ñaawteef. léegi su ko defee xale bu góor bi daw génn naan ragal naa yàlla man dama ragal yàlla inni axaafullah. xam nga yonent yàlla Yuusuf ak kii noonu lañ jàngee histoire bi comme ni ngeen ko xamee yéen. kooku tamit bokk na ci ñi nga xam ne yàlla daf leen di këral. ak ñaari nit ñoo xam ne rajulaani tahabba fillah wajtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi. dañuy daje ci soppante bëggante te yàlla tax mais du am benn intérêt buy dox ci suuf boo xam ne moo lal seen bëggante yàlla mooy seen base bëggante bi. ñu daje ci loolu ñu teqalikoo ci loolu ñooñu tamit bokk nañ ci ñi yàlla di keral. kon yàlla nañ ci yàlla boole. kon lii ñu ngi koy encouragé bu baax foo dem fekk fa jàkka melal ni sa jàkka bi nga jógee rek bul changé dara ñu ngi lay encouragé te di la ñaanal yàlla te di jéggulu nag di ñaan nga jéggal ñu ñun tamit ndax ay dëkkandoo ñoom bu ñu dëkkee faaw am kenn ku nekk fu mu am a jeeree sa benn mbokk boo xam ne yow doo ko xam doo ko tey. kon mi ngi noonu mbokk yi waa ji mooy caw tàggu nañu yàlla na fi mu jëm gënal ko fii te fii kat jàkka la tamit de waaye lu mu njortu foofu